bu dee ko amee tawat bopp bi metti sonal ko lool te mënut a fexe ba mu sedd nañ ko bindal xalaatimul ixlaas bii mu def ci ñetti xal di ko raxasee bopp moom fu sell insha allah rabbi dina teqaloo ko ak moom te dootu ko dal su koy bind rek bu ko mënee bind juróom-ñeenti yoon nga xam day bind ñett bindal ñett bindal ñett nga xam ne ñett yu ci nekk benn fan nga koy raxasee sa bopp waaye laata nga koy raxasee sa bopp nag da ciy def xal sawar ba noppi raxasee ko bopp fu sell nga tegal ko ñetti fan di nga teqali ko bopp booba insha allah rabbi Seex Muhammadul Xazaali ak Seex Muhammadul Xaqiyu wax nañ ne suuratul xadri ku ko bind def ko saafara naan ko wala nga jox ko ku la soob wala sa njaboot wala sa mbokkum jullit moo gis tawat si yaramam ne xëyte ko ay góom wala leneen loo sa gis su ko naanee suñu borom dina ko teqaleeg loola. bu dee koo xam ne dafa di koy mooy te bëgg koo bàyyi nan ko bindal.